أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان الرجيم. jëmm yi nga xam ne bu suñu borom dogalee sa bët ne tegg ci moom loo ñàkk yëg-yëg da nga yëg yàlla Sëñ Muntaxa loolu la yàlla dogal ci moom xar kanam la yor goo xam ne tedd gi ak yiw gi mënees ko natt ci genn anam benn dimension boo xam ne mënees na cee xamee nattukaay rek mënu ko jëfandikoo ba xam tedd gi Cheikh Mamadou Muntaxa tedd ak yiw bi daje ci xar kanam ak ay kàddoom jëmm la joo xam ne ku yàlla dogal nga jàkkaarloo ak moom da nga yëg ne jàkkaarloo nga ak julit jëmm la joo xam ne ku yàlla dogal nga jàkkaarloo ak moom da nga yëg ne jàkkaarloo nga ak murid saadix ñaar yooyu yëpp nag ñaari melo yooyu bu ci nekk noonu ñi mu fekk si ak ñam bàyyi dañuy yeesluwaat bu baax a baax ci wàllu jikko googu danañ yeesluwaat suñuy xol ci xam ne ab julit xaqan lañ jàkkaarloo bu diine ñor waaye danañ yeesalaat suñuy pas-pas itam ci xam ne taalibe bu murid saadix bu gëm Sëñ Tuubaa danañ ko liggéeyal lañ jàkkaarloo ñaar yooyu bu ci nekk danañ ci tibbaate ñun ngir doolee ko suñu pas-pas yokk ak suñu pësteef ndax lu waay yokkat lu waay ñàkk pësteef boo jàkkaarloo Cheikh Mamadou Muntaxa rawatina mu wax nga dégg sa pas-pas dana yeesaat loo ñàkk solo rek sa pas-pas dana yeesaat muy man muy sama morom ndax da nga yëg yitte ju kawe ji ne ci moom da nga yëg yitte ju kawe ji nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Muntaxa di dund ci xolam di ko feeñal ci ay waxam di ko feeñal ci aw meloom jëm la ju ragal yàlla sa saa bu waxee loolu feeñ ci ay waxam jëm la ju doyloo yàlla jëm la ju gëm yàlla ju gëm yàlla gëm goo xam ne mëni su ko nattal ndax nekk bu nekk fi moom waaye lay taalibe bi murid saadix la boo xam ne maam ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak gëmam Sëriñ Tuubaa àgg na fa gis nañ ba tàyyi mu tuur ay rongoñ ngir yëg-yëg bu mu am ci sëriñ bi di wax ci moom rek ay rongoñam ñëw wala nit wax ci sëriñ bi loo xam ne day tax pas-pasam yëngu ba ay rongoñam ñëw loolu day màndargaal ne murid saadix bu mat sëkk la boo xam ne bu mat royukaay mel ni fii ak ayu bés fi la nar a nekk ci Mbul naka ngeen ko fas yéene dundee ci wàllum organisation ak lépp la ca aju. waaw ni ñu ko nar a dundee mooy comme ni mu ko daan dundee rek saa boo xam ne ñëw na ci bis bu njëkk bi moom danañ ko dalal jàmm mu dalal mbooloo mi siyaaru njëkk yi ñaanal mbooloo mi daal di dellu ci biir nag dallu ndax ku ne xam ne sëñ bi wax dëgg yàlla ak mag da koo xaw a sonal te sëriñ Habib Mbacke radiyallahu anhu daan wax ne mag du ñàkk lu koy metti bu du dara yi lim toggoo ci ay coono tax na fu mu ne jàng bu ñooña farluwut ci di ko nangoo dalal du dallu te ku dalluwut rek mën nga yëg coono kon bis bu njëkk bi moom siyaar yi du am solo buñ toogee nii ba ñaanal mbooloo mi ci siyaar bu njëkk bi nga xam ne moom moo lay door a agsi day fàttu nag ba suba bu suba ak jàmm na incha allah boo xam ne semaine tisbaar ci waxtu bi mu baaxoo ubbi ci lay ubbi ren ji nag ni organisation bi demee mooy daa ñaanoon ray ñu may ko comme ni ma ko waxee léegi nga xam ne kon siyaare waa tund wi ñoom la ñuy bàyyi ñu wéer seen siyaar ba waxtu bi mu war a jóg fatu jóg bu jotee mu delluwaat ci biir ba subaati diir lim fi nekk noonu lañ koy àndee ak moom bu ko defee ñi nga xam ne mooy waa daayira Hizbut Tarqiyyah di borom positif yi ràññi ko yooyu ñoom it di gunge siyaar bi ak ngan gi ci njàngum xasida mu neex moo xam ne suba gi ak guddi gi lu ci ne danañ jàng waxtu ak genn wàll comme niñ ko baaxoo def barab bi di dund bu baax a baax ngan la gu neex goo xam ne waa Touba Mbul duñ ko ñàkk yàkkam mukk ndax yëg gu ni yëg ni jaww ji dundaate yëg gu ni yëg ni suuf si dundaate waaye yëg gi ni yëgit ni suñuy xol di bége ngir Sëñ Tuubaa di bég ngir diine islam ndax dañuy yëg ne barab bi dolli ko na ci wàllu daraja ci wàllu diine loo xam ne ku ñëw ci barab bi lu njëkkoon Sëñ Muntaxa di ñëw mën nga ko bañ a xam waaye danañ yëgit ne ci wàllu taalibe bi ak pas-pas suñu diggante sëriñ bi ak xasida yii di jib waxtu wu nekk nga xam ne même bu heure bi Hizbut Tarqiyyah war a jàngit danañ dégg sonorisation bi moom di wéyal animation am dund googu penc mi dund ci xasida mbégte la moo xam ne ñi dëkk Touba Mbul ñoom xam nañ fi leen mbégte mi yegg xam ne ki nga xam ne moom gan la di déplacé wu wala mu doon fi gan mën naa bañ am yéen yëg-yëg waaye noonu ñi nga xam ne ñi ngi fi woon njëkk loolu xam nañ bu baax a baax solo si nga xam ne am na ko suñuy xol kon mel na ni itam waajal ngeen mbooleem matuwaay yi moo xam jëmale ci gan ñi moo xam jëmale ci wàllum kaaraange ba daal ayu bés bi lépp rek jëm kanam ni ko sëriñ bi bëggee. waaw wet googu moom wax dëgg yàlla moom waajal nañ ci wàccaay wu mucc ayib ndax sëriñ bi moom ci boppam fii ay yëngoom toll dafa yittewoo sécurité bu mat sëkk sécurité boobu caaxaane wuñ ko bañ nekk ba saa buy déplacé wu ñëw Touba Mbul escadron bi nga xam ne mooy bu Touba ca Touba Sow dañuy déplacé wu dispositif bu am solo boo xam ne dañ koy ànd ak brigade bu Kayal ci njiitul Ndiaye ñu commandant Ndiaye ñoom ñu ñëw taxaw assurer sécurité bi diir lu fi sëñ bi nekk yëpp moom lu mën a xew moom délinquant du fi taxawaala moom ndax waajal nañ leen bu baax a baax ci anam yëpp taalibe bi boo xam ne yéema fañ la yem loo it loolu it duñ ci bàyyi kenn te it gis gi ñuy gis ne
élément sécurité doy na te seen taxawaay rafet na it loolu mooy tax ku naroon leneen da nga ko tegaat fa suuf ba loolu jàll kon waaye wàllu sécurité bi moom waajal nañ ko bu baax wàllu xéwal yi itam waajal nañ ko bu baax a baax a baax sëñ Bassirou mi nga xam ne mooy doomam doon jëwriñam fii ci Touba Mbul mooy suñu bas mi ñuy wax sëñ Bass Mbul moom it da koy ànd ak waa daayira bi ak waa dëkk bi yëpp waajal ko bu yegsee xéwal yi noonu lañ ko taxawoo ay jëwriñ ci waañ wi yoo xam ne ñoom lañ dénk liggéey boobu bis bu set bu ñeen gisee bu ñeen gis ñi ngi taxaw taxawaay bu rafet fex ba gépp gan goo xam ne yenn nga fi ñu góorgóorlu ba satisfaire la ci wàllu xéwal yi nga xam ne mënoo ko ñàkk ba nga xam ne doo xam ne fii ak nga yenn woon fa sa kër wàllu ñam wàllu naan wàllu lépp loo xam ne njaay nañ koy soxla dañ ko fàggu ba mu doy sëkk te dinañ ko joxit ba mu jox ko ànd ak yéene ba seen xol seddu gi wala ñoo dem xam naa kàddu yi ngay tëj rek doon ay soññe ñeel mbooleem waa Mbul ak li ko wër jamono yi nga xam ne ñu ngi ziar si ban message nga leen di jox ci seen diggante ak sëriñ bi waaw message bi ma leen di jox de moom mooy ñu diglu waxi sëriñ bi message bi ma leen di jox te di ci jiital sama bopp mooy nañ diglu sëriñ bi ndax sëriñ bi saa bu ñëwee dana soññee saa bu ñëwee dana dàggee ñi muy soññee nag yàlla nañ dégg soññee bi waaye saa bu ñëwee danañu joxoñ suñu borom ak i ndigalam joxoñ ñu sëriñ Tuubaa ak bëggam te sëriñ Tuubaa bëggul nu jëm fudul fi joxoñu suñu borom jëm kon nañuy diglu sëriñ bi te di ko dégg kàddu yi bu ñëwee ak mu bari nañ diglu li mu wax te dégg ko jàpp ko ba bañ koy gisaat déer mu jël si fi ak jàmm wala ba bañ koy fekk fee ci Touba ak beneen barab bu mu mën a nekk loolu daal mooy doxalinu taalibe bu ñu ko defee moom kenn duñu jam ndax dañuy xam ne bu waa ñi ngi tënk ci biir ndigal sëriñ bi te ñoo jaayante woon ne lu ñu digal danañ def lu ñuy tere danañ bay te saa bu ñëwee dana digle dana tere kon nag jaanam wàcc na noonu nañ feex ba seen jaan wàcc nañ góorgóorlu te tënk ci yar ak teggin te ànd ko dal te muñal ko loo xam ne daana am te mënta am itam ci kaw gis guñ ko daan bëgg a gis wala yaatu guñ daan bëgg a yaatu nañ xam ne ak wéram ak jotam ak manam moo ko maytut waaye li fi xolam mooy lu wér mooy sédd na waa Mbul wédd gu wér a wér ndax daaw rek bi soxna Maam Fatou Touré di jébbil ab liggéeyam maa ko doon joxeel ay kàddoom bi sëriñ bi waxee maa ko doon jottali am na baat bu mu wax ci biir jottali ci biir wax ji bu am solo boo xam ne bu ma marqué la ndax dane bi ma jógee tiib bi ñëw Mbul yëg naa ci yéen loo xam ne buru woon a jëm gu ma jëm sama kër damay wàññi ko loolu sédd gu mu sédd waa Touba Mbul moo leen may loolu te la muy yëg la muy dis teewu koo góorgóorlu ba yegsi bu séddul woon waa Mbul kon danaan wal bit dellu ci ay yitam te sañ na ko ndax mooy sunu kilifa yi di Touba gépp ak li ko wër waaw kon nag sant bu baax la ñu war def nun Touba Mbul te xam ne lu nu sëñ bi sédd it nan doy loola te rafañ jot tey ñaan lañ bëgg na te xam ne yàlla am na ko tënku ci rek tegin bu baax ak taalibe ñu lay sant di la gërëm jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان الرجيم